léegi nag ci démocratie loyauté ci la opposition di teg tànkam pour mën a opposer mënul jamais taxaw ci négation du ma guddal ndax beneen xutbaa ngeen di xaar muy xutba juma mais léegi ci li ñuy wax ci biir mu ne ma Macky Sall moom nañ ko fi bàyyi ba ñetti at yi jeex te loolu ku koy wax booy wut dof teggi ko koy wax loolu teggi ko ndax Moussa ca kër Firawna la yaroo te terew ko nekk am Moussa ne Moussa yaroo ci kër Firawna tere koo nekk Moussa kon premier point mooy président Macky Sall est une institution. Nous reconnaissons les institutions et nous les respectons. Mais nous ne serons jamais d'accord sur notre ennemi à tous, la corruption. Man day juróom-ñeenti at ci laa tàmbalee di wut sama bàyyi ci boppam ba ma juróom-ñeenti at laa commencé di gérer budget ñëw naa fii ànd ak moom ñu teeru général de Gaulle le 26 septembre 1958 maa organisé voyage man mi am 12 ans boobu 12 ans la am ci bi ma amee 12 ans teg ñaari weer ci may jox sama yaay ak samay rakk te toujours maa ngi koy depuis 40 ans musuma yoreel nit juróomi dërëm du nit du banque du société du kenn ba ci biti ginaar man lu ma am doy na bu ma amul woor sama waa kër yi woor dañuy woor ñeent fukki fan di ko teeroo yor donc li nga xam ne moom moo am importance man wax naa ni musuma jël am benn mètre carré boo xam ne état moom ko musuma am fii mu nekk ci ñàkk yow xam nga ndax gouvernement mën naa jël nangu suufu léegi jox ko nitam de boobu ko am léegi yi la neex man maa ngi am foofu 1975 boobu laa non ci laa ko jënd ci li buy defar yooyu yëpp pour wane ne nit ki mën nga koo xam waaye lu nit wax sa kanam jabar fi doom loolu mooy li jar kii nag sama doom la ba ma ko waxee ne leen kenn du ko laal kenn du ko laal sama bakkan bi laa ci maa ngi koy confirmer léegi nag njaw des na xam ne gars yi sax dañuy dem extrême volonté dugg ci gaal bi ne Barça mbaa Barsaq waaye bi ñuy wax loolu seen Barsaq rek a wóor Barça bi wóor yekk nga ci ndax si sa mbokk la yow rek la bëgg loolu yëpp taxul am jàmm alxayri mën naa jege lool mën naa sori lool waaye wax dëgg yàlla Tabaski bés la wax na ñaar ñi ñooy daj xar ak paak waaye nag xar mi li ñuy njëkk a jënd ci paak bi li ñu njëkk a jënd ci xar dana ngaa dem dara fekk nga jigéen ñi jënd seen i paakaak seen i fourneau dugg seen i sew yëpp nga ne maa ngi dem dara bu mais xar mi indee danaa wax ne danaa au président Macky Sall mi nga xam ne moom ci boppam wax na ne xaritam la ay yoon ñëpp di ko dégg moo wax ko ma nit ànd ak moom ci campagne di ko wax ni ko dañoo bëgg
ngay wax ak Ousmane Sonko ci liy doxal réew mi ak li réew mi bañ ma bëgg itam Ousmane Sonko ak mbooleem koo xam ne libre nga borom sam xel kenn yeewu ko ñuy daje fii périodiquement di dénoncer la corruption nommément loolu du liggéeyu OFNAC liggéeyu politicien la li doxul oto yi paan politiciens yi ñoo koy désigner parce que OFNAC créé dossier bi ba ñu koo créé fekk waaja dee na wala alal jaraw na dégg gis nañu Wikileaks li mu liggéey ak ni mu bouleversé xanaa lu ñu bon bon mën a nekk Wikileaks suñu réew waaye su fekkee ne dañu ne ba sàngam Ousmane ak diw ak diw ak diw danañ daje fii wala fu mel ni fii te mooy lan mooy këram yëpp soo xam ne doo ñëw ñu wàññi la waroo saal bi mosuñ ko tëj ki tilim ak ki am ak ki amul ak taal bi beeg lépp bu ñëw rek sa place bu ko defee ñuy dénoncer diw nangam